Boy, kay encaisse ta six cou yow yow man waye bu genn ni di ligay li ci tek yobugo ah boy gis ko ngey ki ni ngi ko yane beuy wa même bolok bi tamit ku ne dina ko yekete demi ni yano beuy comme man dor na ma kay na jassi man bayna côté bi buma fi jallat ah jeul len xex ngeen tous mako ma de ben yow man mala nga tud jalan ay xam ngeen tous mak ñu ñoo ñëw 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 ñëw